borom bi ne allazina yaj'aluuna maa allahi ilahan axar fa sawfa yaalamuun kooku tëkku bu sévère la ñi nga xam ne ñi ngi jël yàlla di ko boole keneen wala leneen danañu xam waaw fa sawfa yaalamuun waaw xam nga nit bu la ne da nga xam de da nga jàq ndax la ngay bëgg a xam xamoo lu mu bu ne woon naa la def nangam sax am lu mu ca tudd nga seet jël sa disposition nooy mucc ca loolu waaye da nga xam rek li ngay xam xamagoo fa sawfa yaalamuun loolu la wax fa sawfa yaalamuun bis bu dana ñëw danañ xam ba xam yàlla am na kuñ ko war a boole lam déet laa tajal ma allahi ilahan axar fa taqauda masmuuman maxsuula mu ne bul jël yàlla di ko booleeg beneen buur wala keneen di jaamu nee na bis dana ñëw nga toog am gàcce lool torox lool ñépp xas la mazmuuman maxzuula wala tajal ma allahi ilahan axar fa tulqaa fi jahannama maluuman madxura nga la waay bul jël yàlla di ko boole ak leneen wala keneen ñu de la sànni ci biir jahannam nga nekk ku ñu yedd nekk ku ñu toroxal mu ne wa man yad'u ma allahi ilahan axara laa burhaana lahu bih fa innama xisaabuhu inda rabbi nee na ku jël yàlla di ko boole keneen wala leneen di jaamu te amoo ca preuve yàlla sax moom d'accord ne ku amoon preuve bu wér bu la leer ne li yàlla wax ne moo tax mu yeyoog jaamu am na ko man nee na nga boole maag moom waaye nag andil preuve waaw loolu la yàlla wax nee na moom récupéré wul góor gi rek ne damaa coup d'état rek man maa fi ëpp doole rek bu kenn jaamu kenn maa fi ne déedéet nee na li ma leen manal amal leen ko ci njariñ di leen ko defal bu ngeen gisee ku leen ko defal boole laat moom jaamu waaye da ngeen may andil nag wax ma lam def waaw arooni maasaa xalaqu haasaa xalqullah fa arooni maasaa xalaqal lasiina min dooni man yàlla de lii laa def wan leen ma keneen ku dul man lu mu def ba mu leer ma ne adduna bi man doomu kere wu ma ko am na ñeneen ñu fi kere ya leneen ñoom itam su ko defee kon ñooñu itam la ñu kere kay yeyoo nañ loola jaamu leen waaye su fekkee la fi nekk lépp maa ko kere maa ko moom sa bitik kay su fekkee marchandise mi fi nekk yépp yaa ko fi sarse bu noppi keneen di ci ñëw di jaay ne moom day jaay ne wax lim dim jënd daf ne saakub ceeb bi maa ko fi teg waaw moo tax ba di ko jaay waaw mais adduna bi yàlla moom li fi nekk lépp nee na moo ko fi def nga ne ko daal il faut li nga fi sañ diw sañ na ko fi yéen ñaar daal yéen a bokk bitig bi waaw mu tax wan ma marchandise haasaa xalqullaa man li ma def a ngi nii fa arooni maasaa xalaqal lasiina min dooni keneen ku dul man wax leen ma lu mu def yàlla moom ku di taawul daf ne qul alhamdulillah wa salaamun ala ibadihi allasina stafa allahu xayrun amma yushrikun question boobu la yàlla posé waaw ndax bu ngeen saataatee seeni xel ngeen yam ci man rekk jaamu ma ndax moo gën wala li ngeen may bokkaaleel te yàlla moom leen nëggul bokkaale gi benn da ngay féeteeg moom wala nga féeteeg ñooña moo kii bokkaale moo bëgg ne yàlla ak nangam mais boo ne yàlla ak rek yàlla ne la kooka kay kooka rek waaw nee na moom ana aghna suraka i ana shirk moom nëggul ku ko bokkaale parce que du bokk moom lépp moo tax soo dee yàlla nga ko booleeg nangam mu ne la kon kooka féetee ak kooka mu daal ne am man xalaqa samawati wal ard commencé limal nit ñi lim leen defal wa anzala lakum min as-samaa'i maa'an fa ambatna bihi hadaa'iqa zaata bahja maa kaana lakum an tunbitu sajaraha a ilahun ma allah day posé question de waaw ki bind asamaan ak suuf wàccee taw bi mu jógee asamaan bi mu tawee mu saxal ci gàncax yooyu yépp lu doomu aadama yi avancé yàlla yi muy def fi mu ne technologie bi ak doomu aadama yi lu ñu avancé li muy def ba léegi kenn mënu ci dara kenn mënu ko waaw kenn mënu ko fi mu ne ba léegi kenn mënta créer lu doomu aadama yi lekk fabriqué loo xam ne yaa ko créer yaa ko fabriqué loo xam ne doomu aadama da koy lekk te matière première ba jëlee woo ko ci dara lu yàlla ñoral mënta nekk bu yàgg la condamné woon ne wa fi samaa'i rizqukum seen wërsëg wi ngeen di dundee mi ngi ci asamaan nit ñi jàpp ne loolu kay xanaa nit ñu jëkk ñaa tax muy wax ña ca àll baag waaye kay ñi am science léegi ami usine lu ne ñu mën koo defar kay xanaa ñooñu bokkatuñ ñooñu moom mën nañoo bañ a sukkandikoo di ci yàlla léegi waaye gis nga ko ba léegi kenn ku nekk la ñuy mën a dunde mooy loo xam ne moo tax mu ne fal yansuril insaanu ila taami doomu aadama su tiimeew ñamam na xool ñam bi fu mu jógee waaw
fal yansuril insaanu ila taami anna sababna al maa sabba summa saqaqna al arda shaqqa fa ambatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaytunan wa naqla wa hadaiqa qulba wa fakihatan wa abba mataan lakum wa li an'amikum nee na maa saxal lépp lii ngeen di ko lekk lii jur gi di ko lekk ngeen lekkaat jur gi waaw waaw doomu aadama li mënta lekk ci ñaxameeg yooyu jur gee koy lekk mu rayaat jur ga lekk waaw moo tax mu ne mataan lakum wa li an'amikum te loolu ba léegi kenn gisagul lu wuuteeg loolu mu wax rek am kooku kon moo tax mu laaj mu ne amman yabda'ul xalqa summa yu'idu ki nga xam ne moom mooy sos nit boobu dara amut mu dund ba faatu bu dee mu dekkalaat ko ndax kooku gis ngeen kenn kuy def loolu ngeen war ko bo rek moom jaam mboolem ay jëfam ko kenn mënu ko ca fekk moo tax mu ne kon laa burhaana lahu bihi kuy bokkaale kay da nga ko teg ci sa bànneex waaye amoo benn pro fala tad'u ma'a allahi ilahan axar fa takuna min al mu'azzabin bul booleeg yàlla keneen wala leneen di ko jaamu ëllëg ngay bokk ci ñi ñi mbugal dellu wax ne wala tad'u ma'a allahi ilahan axar laa ilaha illa hu kullu shay'in halikun illa wajhah lahu al hukmu wa ilayhi turja'un bul jël yàlla di ko bokkaale ak di ko booleeg leneen ndax moom rekk mooy buur bi ñu yoo jaamu te lépp lu dul moom dafay alku daf fiy jóge te yéen ñépp ci moom lañ leen di delloosi wala taj'alu ma allahi ilahan axar inni lakum minhu nazirun mubin borom bi tabaraka wa taala ci réyug bokkaale pour xamal ko jaam ñi mu wax ak jaam yi mu tànn muy yonent yi nga xam ne ñoo ko gënal ci nit ñi nga xam ne ñooñu da nga doon wax ne ñooñu moom egg nañ foo xam ne seeni jëf moom weesu naa yàqu ngay dégg ñu laan diw weesu naa yàqule yonent yi bi mu leen taggee ba pare ba ne ñii laa jubal ku bëgg a jub roy leen dafa ne nag walaw ashrako cey bu ñu bokkaalee ñoom yonent yi lay wax de walaw ashrako la habita anhum ma kaanu ya'malu mbooleem li ñu jëfoon ak li ñu doon jottaleeg li ñu doon daj lépp dama koy annulé dugal leen safara yonent yi la wax de nga ne waaw loolu de xanaa yoon waaye yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom bokku ci moom mu adressé ko waxu boppam direct boo xam ne moo ko moom ne ko wala qad uhiya ilayk wa ila allazina min qablik la in asrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin balillaha fa'bud wa kun min ash-shakirin gis nga wax boo xam ne booliwu ko kenn ne ko la in asrakta man yàlla maa ngi waat ne bis boo bokkaale yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la yaxbatanna da koo confirmer ci mbooleem ni arab di dëgëre la ay wax arab dafa am nu muy dëgëre la ay wax lu ñu tudde tawkiid la yaxbatanna laam gi lagoo gu jiitu ak noon gu mujj gi loolu day dëgëral ay wax day confirmer wax ji la yaxbatanna amaluk sa jëf yépp dana niil gis nga wala takoonanna gis nga moom da cee defaat laam gi defaat ca noon ga wala takoonanna da nga bokk minal xaasiriina ci ñi perte yow Muhammad laa wax mu ne kon nu may def nag mu ne ko bal li ngay def allaha dong fa'bud jaamu gis nga ni mu ko jiitale bal allaha fa'bud wa kun min ash-shakirin te nga bokk nag ci ñiy sant xéewal gi mu leen defal kon loolu dafay wane rek gravité bi bokkaale am